ci ligne bi de. Allo, salam alaykoum. Maalaykoum salam wa rahmatullah. Allo, salam alaykoum. Maalaykoum salam, maalaykoum salam wa rahmatullah. Allo, salam alaykoum. Maalaykoum deug de. Allo. Allo waaw. Allo, salam alaykoum. Wa maalaykoum salam, maalaykoum salam. Eh waaw. Ki kan la? La pédagogue. Le mathématicien. Wa la pédagogue ngi de waaw. Mais ñu lay nuyu di la ziar. Ah mané ñu lay wa ma la ziar lu bari di len fay waaw. Aha ana wa parcel la wala wa fele wa wa lo di wax ben rek wa keur muso wa keur tege yepp non fo nek instant bi parcel wala keur muso wa ma keur muso pour l'instant ni waaw deeng nga alors mais wa mais amna ku nek fi ci plateau bi kan mo nek ci plateau bi neena ñu nan ko gaku 2 waaw neena beure ak yow daf koy neex lol ah waaw lolou lo am nout ah kokal abou nout waaw abou nour la ma lay ziar abou ñu lay delo ziar alhamdoulillah ya ngi ci émission bi en direct pythagore lay pythagore donc ñu fi dalal ki nga xamne mo moy gaku de ak sa doomu ndey di iboulay deugal iboulay neena parena pour combat bu ci waxtane ak yow waye gaku mom neena bu rek yow vraiment amul lu ko gënal dal waaw wa ma ngi nuyo déjà ni ñek ci plateau bi yépp di nuyo iboulay mi ci plateau bi ñu lay fay wa di nuyo abou ndour ko di baal wax ñep ci wër koor gi aha wa di mbal na la ko bax nga baal wa alburan yépp ñu aziz ngay bu baax baax ñu ru bay ngay sama xarit mom sama xarit sama tum lay vraiment oui wa iboulay mu ngi tok ci plateau bi man mom amo problème combat vraiment amo problème combat wa amo ben combat bu yaqku ci man et puis amo ben combat bo xamanteni bi day xaar wala muy lii wa combat bu tek kon tay buñ doxon sa combat yak gaku de paré nga pour bu rek mom non man amo problème boba man li ma waxon au début lay waxat rek wa dama non suma djugge sama carrière pour mo defal sama carrière ci boy lay djugge way amo problème bobu quoi ah bo xolé ci lay godé la djugge yakana lay godé moy boy bu gëna tecc xalé yi waw suma paré man prévoir na pour bëré ñëw amo problème bobu quoi vraiment gaku lokoy wax mo mu ngi en direct waw non ça way dama koy wax mu jël avance bi rek bu mu wax fi nane paré na pour bëré ak man dama duñ ko séti djé mu nan ay muy wax lenen lool rek mo am solo waw ha ndax gaay mom meun nañu wax ni ci ki bi ci télé bi waaw nan d'accord na te buñ leen sété ñuy laaj lo xam duñ leen ko fay wala ñu nan ko non xolal li ak xolal lay yoy mom meun na ñax lay ya ngoy deg en tout cas bu jëlé sama avance mom mom sax dina xam ni amna ko mo dina xam ni amna ko way man ngay waxal de wa yow lay waxal kay lay pythagore lay pythagore ngay waxal lay lay waaw bu tok fi nga tok kilim bi uppul rek man lay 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 dama ne la lay degel mo degel mo bax degel mo bax man duma mbeur bo xamni da ngay tok ci plateau kilim de lo upp ngay wax lolo neex man limay wax dama ko gëm bo toge ci plateau bi kilim uppul na ngay tok dama ne la dama ne la bo jele sama avance di nga xamni am nga combat waay yow la da nga bar rek mo ne wala xam nga ko bu baax yow xam nga lima la wax sax yow xam nga ni man duma ñeex ñebe duma boy yi ni dama lay wax rek te iboulay xam nga ne su combat bi taxawé man duma boy yi de gaku de bi bu balagne nokoy gem yi duma lay bele de lay ay lay bele num tuddu rax boor ande bi duma ko ko de lay goté duma jaar yow bu wax ay lay goté mo gëna yom ñew beurel deggo mo de wa xamna lolou yagna la sétane xamna sambeyo nga bu lu wax ay lay ko te non rek dedet xamna ni sambeyo yagna la sétane mais dama ne la man duma lay rek dama lay wax rek waaw man duma yoru kadde de da deg nga ne ibou parce que geuy dafa xew de xol tafa ak yusuf da nga nan modlo balagay kay neena ko man duma yoru kat duma ni balagay ko indiki modlo ko indi balagay ko indiki modlo ko indi wa mune man iboulay ngi notal ci plateau man amo problème combat de seigne amo problème de wa lol lenen la dama la bëgg xamal sama dama bëgg nga xamni combat bi boko jëlé di nga am combat bo mu xamni musoko am non mais man bëgguma lu yomb man dama bëgg am combat bëgguma combat bu yomb déggo mo dé man dama kéré musuma am lu yomb ah bo bëggul lu yomb dé way bo nga jël combat nak man xamna lu yomb lu metti la bëgg suma dañ am lu yomb mo bayyi la kon baana kon bu dé lu metti nga bëgg dal combat bay ni
Yow la def na xaliss bu gën rek way li wara gën bu gën rek ci ko bab yow la def ah man man dama yor de kon nak ko mab bi wara mëna taxaw fi ak mon yow nekkal ñoñu man yaay ñoñ lay ma rek man señ mon xol ma sax say kel def xuma yaay kan do ak rek man dama xex de saway way lan moy dama xex man la lay def ah bo lay def man la lay def man kene yor mon dama yor kene yor ah wa kon nak lay wa ko nak bu len dara dara bé ci ko mab bi taxaw fi ak mon wala fi ak suba ndax ibula nga ni tok te xamnaane bañata mu la jidé waaw deug la waaw ma sha Allah mais ko contane nañ ibou est ce amo lokoy wax lay waaw wa lay ibou lay lay ma ngi lay nuy bu baax ibou lay wa ma lay ziaru bare ba do sa waccu way ana wa keur sega ba ñepp ngi ci jamm wa keur sega ñu ci jamm wa keur serigne mam binte bal ko serigne mam binte borom keur mousa wa lakh na sama geureum de mam binte wa combat bi wax deug yalla mom waaw combat bu neex la de geejju way parcel la mako geejju way parcel la lamb tax ko vraiment inshallah buñu genné fi légui dinañ waxtaan ak camp bu nek ñaari camp yépp inshallah amul problème bu soob yaa soob yaa inshallah wa jere jeuf way kon ni kor nga nuyu madam bu bax ok na deug le bu nuyu wa keur mousé boy ha wa keur mousou wa keur sénga ñom ñep wa keur sénga wa nuyu ñep xam nga aha ñom zoom bay ñom ñep ma ni gërum vraiment jere jeuf lay jere jeuf merci contane bu bax contane jere jeuf merci wa kon nak mbokuy ah kon defena afida ngi beug neex de ah wa combat munu ko dak parce que nena modlo ak balagay la parce que ki balagay mokoy ngem mokoy ni kele modlo mokoy ngem bu mokoy indi mu mokoy conseil day melni ci sanchez ak zarko rek wa donc kokou mom da bu juk and ak 100% parcel bi wa ko do juk and ak 100% geejju way ah det lolu combat du ko dak kon dal Ibulay dal xamane yok alburakh combat bi war len leeru ma ngoy nuyu au passage suñu grand suñu xarit suñu lepp koku mom moy monument geejway leeru jaar wa amuñu fayam day sonu suñu fu mu taxaw day wérante suñu day manam day sonu suñu dal mu ngoy ñaan bu baax baax yalla defal ko jamm yalla yo xewali mon mon ak fay bi yepp wa machallah kon nak mbok yi xana ñu baye lek ñu soufflé tuti ñu dem régie fekk fa ñom Naïm ak ñom Ziza ak ñom Hassan ñu dem ki et publicer ñu ñëwaat comme ça ñu baye gaay ñu fuul tuti ñu ñëwaat ci ki bi plateau bi voilà samba wax ngeen deug ay way ndaw samba wax ngeen deug kay bu la nexé de wa mes amour lu xew gis nga cheikh mi du ma sa soppé ko xétu togg gu nek toggu nako waye heureu agn rek mu gaddu ay yéram nopi daddi heure buma yeké sama aj mu né mess ma ngi kër ba ndjay dama bëggon xam lan moy problème bi